wali jali so wana moye ni nyata kwa nyami so wana moye ni nyata dole ndare aduna ko futi foine agore njambo hevi eto kala bonde endam boni ndare aduna futi muni Soxna si ñun de ñaari fan ak ñu ñongi bu wër Abdallah mu ñu ko gis Abdallah ñaari fan ñu jour bo gisé suñu dox bi ma and ak sama xarit bi di mumu lolo ko waral Abdallah ñaari fan mu réré ñu ñëwul ci dara ñoo wax ma ko waxu ko suñu jé ni ya yow bu la woné sama digënté ak sama ya ni mu mel xam nga ni kër ga mënuma fa ñëw bëkk dem dama fa ñëw diko wax sama problème ya dafa ma dax comme si gën xamul ma Effectivement, ay sonu ci dimbalé ma wax ma fam nek mom lay wër tout fanani ni fanan ci sonu ci loy wax ñu melni ni buy dox dañ koy tey ñet fan ma ng koy wër tok na buy bëgg fu xam fu da taxo dem na fi sonu ci lan moy lool yow nga na ko ko sa mag la sonu ci sama mag la e sa xam nga sa mag jor gor la ganmi la ko ko japp gor ko ko bay gor der luma rek nay jox da fa am ben jour may doxont ba romb ko fi mu tok lal si jaara ma ñu tok di wax ak mom yëkati somb tonu 50 millions jox ko way dama ko dér ko xam nga ko gor la kon xam nga ko 50 millions gën nañ ko gis bay sama yaay di génn ak sama su lewa ni dañu ñaan ci yaay pap xam nga ni lo tax muy tok fi di ulum am pour ñu lek so ci ay may jëlo fa nekkul ne lepp lañ mëna wax rek way gis ñu yow li ñuy dund ñun sama sama xol fess na manu tuma wax mais abdallah nak mom reeram bi ah ak degg ya suma stel suma ko telo na yegg de dina ci def lu ma man waye tamit weso ko comme ko yegg na dina ci def lu ma man man ak sa media tu suma agge dina ci waxtana mom ñu mëna def ñu ko def wa baxna abdallah ba baxna inshallah bay la wa da wuy ma wa am leen di deñ ñu ngeen passé bayul nak merci wa baxna yalla ko yalla nit jerejeuf inshallah na sa xel dal ta xamni abdallah dina fi merci baax na momo ok merci sen nakar bob sen ñak bob day jeex tay ji
waaw ndax te tasee ngeen ku ngeen war a tasee gis nga sama doon ngeen wax ne dafa réer ci kàttanu yàlla bii moom mi may ak moom mi xañ dinañ ko indiwaat fii man maa koy jóg dem dugg ci dëkk bi fu ma mënti xam sama xarit yëpp deen ma ko war a indi la ko ba seen kër. Ah loolu de boo ko defee da nga tey am ñu neex ndax sama jur dafa bokk ci man dama koo bëggal sama bopp yàlla moo ko def. Yow tamit ku baax nga. Non non bu wax loolu sax ku baax nga billahi wallah bu la neexoon nga ne kii nii amul ay bët gisuma dama ko ma ko rombee du ma ko faale yooyu noonu waaye defoo ko ku baax. Ku neexoon ku ñàkk bët ñu bedd ko kon fii du neex bi. Waaw loolu moom dëgg la. Xoolal toogaay am tudd wax di sa day bëri xam na ngay def. Da ngay jaar nii ma jaar nii. Waaw mu dégg bi seet. Mu gën incha allah lépp dina baax. Waaw da nga doon leen muñ rek. Waaw baax na jaar na incha allah lépp dina baax. Baax na baax. dem ñu toog ñu dallu bu ngoonee ñu jéem a jug dem wëriwaat ko ci yeneen gox booy su ma duggee ana nan laa xoolee sama rakke ji di ante lu ma koy wax mais ante jigéen la yow yaa ko war a mën a defal donc comme que dafa réer te wër nañ ko ba sonn gisuñ ko nañ dem ñu toog dallu moo gën. Absolument lu tax. Si toi si Abdallah man su xaw ma ci lu nekk sagar sax moom dina fi ñëw di ma seet si mais Abdallah man xaw ma ban Abdallah bu ñu su ma fa demee du ma ko fekk Abdallah du dox sax bëgg bu ñu gis. Abdallah noo koy gisee Abdallah ay gëjëm gisu amul fenn fu mu jëm ah Abdallah lu muy def wër di yalwaan loo xam ne yow mi ñu jaay mu rawoon a seetaan loolu loolu la mën a def. Mi ngi koy def foo koy noo koy fekkee seen kër. Abdallah yelwaan lu ma ci mën ti toi si. Xoolal loolu ñëpp garaawul ndax Abdallah yelwaanam mënoo si dara mi ngi koy def mi ngi koy def mënoo si dara dama bëgg nga jël sa responsabilité si xale yi xale yi jëlal sa responsabilité si ñoom bu leen topp à chaque fois ma wax na ko ñii bu leen topp. Madame tout sauf ça xale yi pour ma jël sama responsabilité si ñoom. Xale yi def naa lu nekk pour ñoom mais nangu ñu reconnaitre ne man seen nijaay laa. Sagar Sagar ana Abdallah Sagar indi wuuf Abdallah moom ana Abdallah moom moom ana Abdallah wax leen ak man Abdallah dafa dee. Moom doo wax ak moom. Moom wax leen ak man. Ante Abdallah war nañ ko ba sonn te gis nañ ko. Ay waay ñun fuñ jëm. Sagar bu defee nan laay def Sagar waxal ak man. Ante il faut que ngeen dal parce que nit. Kenn du ko wëree nii comme que wër nañ ko ba sonn nag gisuñ ko dañu bàyyi ba ngoon ñu jéem a duggaat ci gox yi wër ko duñ ko gisul ñu dem dénoncé ko police ak rajo ba xam. Ay waay Abdallah li ñu leen wax mu ngi dund wala dee na mu ngi lekk wala mu ngi naan ah lii de métti na koo xam ne amul ay bët nu koy doyee. Momo ñun ana lan lañ def yàlla lu tax ñun yàlla duñu gesu ba ñun dañoo sonn suñu dund. Suñ dund di dee sax moo ko gën. Eh Sagar Sagar bu wax loolu ñun liñ dund dund lu métti am na ñoo xam ne ñun ñoo leen tane. Sagar ak a xam ne ñu jaayam nga xam ne ñu jaayam nga moo tax mu romb ñu bëri ñëw ci yow mais da nga ko rejeté carrément. En tout cas daal xam naa ne daal ay Abdallah réer na wala réeri Abdallah moom fu mu nekk ci nit xam naa tout tard moom bàyyi wu parce que moom mu gis seen maxala timit mën naa dox sax ba dugg ci benn kër affaire yooyu noonu du xam fan la nekk. Def leen ci seen investigation ngeen xool ba xam. Def leen si laa dégg. Waaw. Tu ne fais pas partie.
bokko ci parce que man gis nga travail bi dafa beuri sama côté damay nek fi suma ñëwé timin ma ngi duma am temps sax pour dalu ma ngi commencer nélo déjà ya mo yé bon temps la am Abdallah yow la gëna bokkal ke li man dé parce que xam nga lolu yow yaay ñu jaayam yaande man ñu bañam dong la dafa neex rek ma bokkam ci jugal ñu dem séti xalé bi su fekkone ay beutam neex na ñu ne Abdallah fu mu dem mo fa baye bopam way ko xamne beutam gisut nga ne fu mu nek mo fa baye bopam li lolu jugal ñu setti yow Abdallah bu doon jambour sax nga deg ni dafa reer sax war nga jup def ci sa ak xuma la mu bokal yow mais lan la ci def ko xamne yeguma xamna li jaayam la li jeenti wuma sagar anta wax na la deug donte jigen la mais seluna a chaque fois mu lay dalal sagar xana da nga faté yalla sagar gis nga nit yalla dako moñale mu and ak ciona aduna parce que lolu moy tax ñu xam yow yaay kan sagar a chaque fois sumay wax yow dama nan lay baye sa tialim bi gorne tante mi tay ji ni ak conséquence bu ko mën ci fekk fi ni mu to yow ya wara jël responsabilité bo wona a chaque fois yaangi jaxlé te bëgguma ngay jaxlé parce que li ni ay situation aduna rañ la te yow rek yow ya ci mëna couss ba génn ci te fekk ñafé wo do ci génn man bëgg ñu ñu wéré ci problème xalé yi toujours dama koy wax bay ma rek ma tedd dal parce que dafa am ñu wara def ñu bëré bé ñu gën ko wax bani lool dal nga ci gis yow ah lool moy sa xalaat ah la nga ci pexé lu may def lo bëgg la len wala da nga bëgg ma top mbéd yi di wër ana Abdallah waw loolu la bëgg nga jug di wastu sa ak yow ni lay lay bayyi ci xalé yi am ta da ma ni da bayyi ni da len fekké len ci wër ko mo ni wër ci Abdallah baxna degg na la fekké ma la téré dal di nga tan ñu sobé mu man amu kudul yeen way ñun amuñ kenn kudul Abdallah tay buñu gisul Abdallah ñun nan lañu def da nga tongu mo ana lan lay wax sama yaay Abdallah nga wax Abdallah wu yalla la baye ko ci ay loxoy yalla Abdallah ak fu mu meunti nek dina ñëwaat ci suñu loxo anta kontan na ci yow torop parce que sagar mi ni mu nekké ku ko ci baye gëm na ni dootu and ak xalam te suma sañu nga koy jappalé lu bari ci kër gi aduna heli wali jali sowana moye li dañ ta ko ñami sowana moye li dañ ta dole ndare aduna ko futi foyni agore Heavy, it don't go up on the end of money that it's not for the winning. One heavy way over, one of the other.